asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum la coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di gërëm di leen di sant jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen di sant seen teewaay fii tey ñu ngi sant ñëpp góor jigéen mag ak ndaw maa ngi am mbégte lool parce que ñun lu ñuy wootee mooy démocratie te démocratie la ñuy dund tey nii mooy lu ñu dem ba waxtaanee ko ci benn bureau mooy mise en place du comité électoral de la coalition Yewwi Askan Wi de la commune de Mermoz Sacré-Cœur tey ñu ñëw génn fii ñëw tey ci bayal bi fësal ko yëgal ko suñu mbokk yi yëgal ko dëkkandoor yi yëgal ko suñu soppe yi yëgal ko bépp doomu gox bi buy yeewu fii biir commune de Mermoz Sacré-Cœur ñu xamal leen ni que suñu logo mi ngi nii da leen ko jàkk te bu kenn piis waaw te bu kenn catu tamit bu kenn catu leen ko catu parce que logo bi du logo buy yem kese ci élection locale logo bi su ci yàlla àndee dama ne leen ko jàkk te bu ko kenn piis parce que moom la ñu bëgg yàlla may ñu ñuy ànd ak moom ba élection présidentielle de 2024 kon nag ku lim jum wante maa ngi nuyu surtout les initiateurs de cette coalition maa ngi nuyu bu baax a baax suma xarit suma doomu nday le président Ousmane Sonko maa ngi nuyu bu baax a baax suma xaritu bopp suma kilifa suma leader politique Khalifa Ababacar Sall maa ngi nuyu suma wóojur Serigne Moustapha Sy ibn Cheikh Ahmed Tidiane Sy du mouvement Moustarchidine Moustarchidaty ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam ku lim jum maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Bamba Dièye Moustapha Guirassy ku lim jum ñu ngi nuyu ñëpp ñoom Déthié Fall ñu ngi nuyu ñëpp ku lim jum mais surtout maa ngi nuyu suma xarit Mami Gakou di ko nuyu bu baax a baax lii mooy suñu coalition les couleurs mooy couleur verte ak rouge sur un fond blanc ngeen xool ko bu baax a baax picc bu ngeen di gis nii ngeen gis benn scène bu muy dagg ci suuf scène boobu mooy dañu bëgg a yeewi askan wi ci nooteel bi ci yebeel bi ak ci ndóol bu ñuy wootee Sénégal da ko def fii nii kon nag mbokk yi gor yu ngeen xam ne ni ñoom la ñu fas yéene àndal fii ci commune de Mermoz Sacré-Cœur ànd ak ñoom di jaay yeewi askan wi ñi nii ci kaw tribune bi ñii ay gor lañu suma baat nag ci kaw foofu lay daanelee dama ne ñu ngi respecté bépp coalition bu nam jiite commune de Mermoz Sacré-Cœur wante suma baat ci kaw commune de Mermoz Sacré-Cœur du ko yekkal président Macky Sall il n'en est pas question waaw fii fas bi moom daanaka fas bi ñeenti tànk yëpp damm couleur marron nous sommes allergiques à la couleur marron dans la commune de Mermoz Sacré-Cœur fii laa koy wax ci bayal bi dama ne xool leen logo bi ne leen ko jàkk te bu ko kenn piis bu leen ko catul lii mooy suñu coalition élection locale mooy suñu coalition élection législative te moom la ñu fas yéene jël ànd ak moom ba élection présidentielle 2024 donc nag mbokk yi wax leen ak seen mbokk yi ak seen dëkkandoor yi ak seen soppe yi ak seen xarit yi dites-leur que élection locale mooy premier tour élection présidentielle xam ngeen Sénégal 3e mandat dañ ko fiy tere ñu may waxal xam nañ seen bopp mooy naafiq yu ngeen xam ne ni dañu weddi yàlla ne ñoom dañuy 3e mandat ñoom dañu bëgg waa Mermoz Sacré-Cœur mën leen yónnee un message clair et net les élections locales de janvier, du 23 janvier 2022, constitue pour nous le premier tour de l'élection présidentielle. Votez utile, votez le Sénégal, votez Yewwi Askan Wi. Lii mooy dynamique ba ñu fas yéene jàpp ba élection pour 2024.